salaamaaleykum yow mi siifar sunu sécurité dalal ak jàmm ci vidéo bu bees bi ci formation Python ñu àggale fi ñu yemoon ci condition yi balaa loolu ñu ngi lay ñaan nga abonné sunu seen YouTube bi partage vidéo yi ngir ñeneen njëriñu si. léegi gisoon nañ if ak elif ak else mën nañoo am lu ëpp benn condition ci biir bu boobaa mën ngaa utiliser and mooy ak pour ñu xam ko, wala ñu utiliser or mooy wala. teg ko ci kaw comment nga xamante ne mën ngaa wax bu dee dëkk bi nangam la, tegaat ci beneen condition ak nangam la, bu boobaa wax ko nangam bu nga xamante ne bi ngay bu dee and boo utiliser and ci condition yi mooy li nga am ñaari sart, ñaari condition, ñaari yëpp a wér. nga xamante ne moom bala mu koo jàppale wér ñaari yëpp day wér. bu ñaari yëpp wéree mu bëgg laa indil condition bi nga ko wax. bu ñaari yëpp wérul day dem direct ci else, ndax bu dee benn bi dafa wér benn bi wérul bu boobaa du ko accepter. il faut ñaari yëpp wér mu bokk koo nangu. bu dee or moom sofaan bi la, maanaam moom bu benn bi wéree rek automatique day dox. boo amoon ñaari condition benn bi wér na benn bi wérul bu boobaa day dem if direct wala elif bi, waaye du dem else. du ko jàppee comme loo xamante ne lépp wérul. pour ñu comparer ko dañu xool am na dëkk bi exemple mën nañoo am comme continent input ban continent la nekk, comme ni nga xamante ne dañ laaj waa ji mu dugal fii nii dëkk bi, bu dugalee dëkk bi mu laaj ko ban continent la nekk. mën naa ne ko if bu dee lim dugal dëkk bi dafa tolloog Sénégal, ni Inde gis nga mooy ak tamit sart bi di ñëw, continent bi dafa tolloog Afrique. nga xam te ne ñaari sart la, sart bi njëkk bi mooy dëkk bi Sénégal la, beneen bi mooy continent bi Afrique la. bu boobaa print Dakar. elif nekk noonu gisoon nañ ko, country Maroc. bu dee tamit beneen option la, bu dee dëkk bi mu dugal ba nekku Sénégal waaye Maroc la, continent bi nekk Afrique, print bindal roba else. bu bokkut ak yooyu noonu print xawma ko exemple naa démarrer. bu njëkk bi damay laaj dugalal dëkk bi, dugal naa Sénégal, dugalal continent bi, dugal naa Afrique, mu ne ma Dakar. imaginer bu ma defee Sénégal exemple, beneen bi ma def Europe, danaa la xawma ko ndax bii wér na waaye bii wérul. te boo utiliser and ñaar yëpp dafa war a wér, bokkut ak lu mel ne or bu ñu ko utiliser woon ci diggante bi day wax ne comme bu ma defoon xoolal différence bi, or démarrer naa def fii Sénégal, naa def Europe, mu ne ma Dakar. lu tax mu def bindal la Dakar te waxul xawma ko, ndax or nga utiliser. or benn bu bii wéree rek wala bii wér automatique da lay bindal li nga ko wax.
bu dee ànd nag ñaar yëpp dafa war a wér. kon mën ngaa utiliser and ak or pour utiliser lu ëpp benn condition ci programme bi. pour mu gën a leer mën nañoo def lu mel ni comme moyenne laaj étudiant bi le résultat lan mooy sa résultat exemple bu boobaa mën naa dugal dara mën nga koo tegal if exemple if bu dee résultat bi mu dugal daa gën a ndaw 10 yaa ngi gis bu boobaa nee ko baaxul elif bu dee résultat bi dafa ëpp 10 bu dee résultat bi dafa ëpp 10 wala mu tolloog 10 te résultat bi tamit ëpp 12 mën nga ne ko tane na rek fi gën a yées laa war a def bu dee dafa nekk 10 te gën a yées 12 bindal ko tane na rek fii dama ko def ni pour nga gën a comprendre and rek bu dee résultat bi dafa nekk 12 wala te gën a yées mel ni 14 baax na exemple ñu utiliser elif bu dee dafa nekk le résultat bi dafa tolloog 14 wala dafa ëpp 14 wala mu tolloog 14 gën a yées 16 else comme lu mel ne nekk gënte yées 10 waaye tolloowut ak 16 exemple mooy mënta moo ëpp 16 nan ngay def bu boobaa ne bi kawe nga lool nga xam ne bu bokkut ak yi yëpp rek mooy ëpp nañ 16 jëm kaw bindal ko lii nañ testé int naa def lu mel ne 13 baax na anamu moo nekk nii ndax résultat bi fii nii diggante 12 la ak gën a yées 15 dafa nekk diggante 12 ak 15 ak diggante 12 ak 14 su ma defee lu mel ne 17 lan mooy résultat bi korte bind baax na fii la problème bi nekk and the result ok
daf ma woon kii bi nii beneen sart bi bii kawe na lool. naka noonu mën ngaa testé def 9 baaxul, mën ngaa def lu mel ne ñu xool benn baax na lool diggante 14 ak 16 nga def 15 daan ma baax na lool. nga xam te nii nga mën a utiliser if ak elif ak else and ak or pour yaatal sa programme. lii moo nekkoon vidéo bi, sakku seen ngeen abonné sunu seen YouTube bi, partage vidéo yi ngir ñeneen njariñu si. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.